Daara jaa ngeen jëf champion yi jaa ngeen jëf gars yi merci à la sécurité merci à la sécurité merci jaa ngeen jëf merci waa sécurité merci merci am na loo xamante ne nii jarul ñu koy wax benn mbër jarul ñu koy wax benn champion mais ñu dañ fay ñëw pour foo dañ fay ñëw pour partager des moments yu am solo Momo jàppale ma nga déglu ma gars yi dañ fay ñëw pour des moments yoo xamante ne dañoo ñëw pour bëggalante ñëw ñu ngi pour xeex ñëw ñu ngi pour fuloo dañoo ñëw pour partager ay moments yu foo yu kaf yu ree am na loo xamante ne doxal affaire bi surtout yéen champion yi leen bëri am na loo xam wala leen ko def yéen yéen a war a mën a wane bon exemple affaire bi rafet am na leneen noonu la ñu doxalee rek lu rafet s'il vous plaît encore une fois nañ dawal plus de responsabilité ngir yàlla nañ def plus de responsabilité surtout yéen mbër yi def leen plus de responsabilité ay nit ñoo ñuy seetaan ay nit ñoo ñuy seetaan sport fair play kese la fair
fair play la nañ foo ñu kaf ñu ree mbokk yi da ngeen di signé le contrat bi moom dañ may dugalal ci gii Thiadio ak monsieur Ndeye ñu def ngeen ñëw ci kaw fii voilà dem damay lim affaire bi waaw kon nag ci gii Thiadio ak monsieur Ndeye ñëw leen waay ngeen ñëw leen amane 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 dama jàppale nga def ko yàlla dama no merci yàlla si yéen ñaan xam nga dëgg bu leen faale bu ñu fekkee bu leen dëgëral jàppale ma rek aywa gàllal bi yéen waxante ne gaay bu dëgër gaay bu dëgër gaay yéen ñaar ngeen ci waxante lan la yéen ñaa ngi leen wax dara la xam nga dëgg yéen ñaa xam ngeen ni leen boole ah seen gis na lay mel ah bon micro bi la wax ma jël ko mais il faut xool da may tëjee fii salle bi Dia nyata kok mana lagi mana yang melihat orang yang dia nyata yang kok mana yang orang yang bukan potong ini saya potong betul Jërëjëf Serigne Touba sant Cheikh Mouhamadou Fall. kok ini la boo tëgalee sa bopp mu doon la wàcc Bon damay sant sama yaay bu baax. ma fi ci li ma la wax ba pare ki ne la boo tëgalee sa bopp mu doon la wàcc Bul maa doon waxal ci jëf rek bul maa doon moom. ma fi